bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi bihamdihi yastaftihu kullu kitab wa bidikrihi yasdurru kullu khitab xatama al anbiyaa wa rusula binnabiyihi al akram wa rasulihi al a'zam salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala jamiici al anbiyaai alladina azhara alayhim anwaara izzihi wa jacalahum ashrafa xalqihi wa atbaca al anbiyaa alayhim assalaam bil awliyaai wa akramahum bittaqwa واقتفاء الشريعة المطهرة الغراء فلم يخلو وقتا من الأوقات من داع إليه ببيان أو دال عليه ببرهان. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole muy juróomi baat yoo xam ne doy na wëlis bépp baat bu dul moom te dara lu dul moom mënta doy wëlis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax muy waxtaanu suba teel fas yéene ubbi ci benn paas bu bees boo xam ne dañuy tàmbaleeg yéen fi mbir ya tàmbalee ndax tàmbaliwaay mbir yépp nag mooy diine buñ ne diine nag jenn rekk moo fi ne yàlla rekk connaître ko bim tàllalee suufam si ba tey téeg asamaanam si le mu tiim ñu bu ñëwee diine jenn diine jooja dong lay xel di daj mooy diinil islaam loo waxati nga tuddee ko diine yaa ko tuddee sa bopp waaye yàlla tuddeewut ko loo ca mën a sonn yaa ca gàddul sa bopp ak payoor waaye yàlla digalul la ko dëxalul la ko timit kon tàmbali waaye mbir yëpp mooy diine moo tax ñi bëgg commencé suñu wax ci xadiisu sabaax bi ci diine muy diine lislaam tabaarakallaahu ak gànjar yu rëy yi mu ëmb. diine dafa bëri ay gànjar yu mu ëmb ci wàllu pas-pas ak gànjar yu rëy yi mu ëmb ci wàllu wax ak gànjar yu rëy yi mu ëmb ci wàllu jëf yooyu yëpp lañ bëgg a càmbar yenn yi ca wax ya ak pas-pas ya ak jëf ya sa digganteeg sa borom rekk la am ci yoo xam ne ca wax ya ca jëf ya ca pas-pas ya sa digganteeg sa morom rekk la moo tax lépp diine mën nga koo delloo ci ñaar li ko tax a jug lépp ñaari yëf la mooy fexe ba ma nekk sa borom waaye fexe ba ma nekk sa morom
ñaar yi képp ku ko fexe ba manee ko ba réussir ko rek sa diine ji la réussir na. waaye boo góorgóorloo ba maneeg sa borom te maneewoog sa morom soo ëllëgee boo taxawee ci sa kanam borom li nga manee woon ak sa borom yëpp da nga ko fayee sa morom nga mujj perte bokku ca ña yonent bi ne woon atadruuna mal mufallas. soo góorgóorloo ba maneeg sa morom te maneewooloog sa borom bi la bind soo ëllëgee boo taxawee ci sa kanam borom da ngay yëg ne sa dund bi yëpp sànku na nga bokk ci la nga xam ne alladina daat amaruhum ne seen dund ba sànku ci ngay bokk. kon nag li lay tax nga mën a qualifié mooy góorgóorlu ba maneeg sa borom manee gu wér ci jaamu ko ci wéetal ko ci kennal ko ci topp ndigleem ya ca bàyyi ay teem ya waaye nga góorgóorlu tamit ba maneeg sa morom bañ koo gàddul ay xaq bañ koo gàddul ay tooñaange te lépp lu dox sa digganteeg ñoom ci njuumte nga jéggal leen ko te yàlla tax nga xam ne yàlla moo leen xiirtal tabaarakallaahu ci sa kaw ndax bu ko yàlla xiirtalutoon dogalut ko woon du mën a am. daa am na ci yoo xam ne tamit mënoo ci yéeg ci ay maqaama lu dul yàlla boole laak ñu lay def nga muñ ko moom ci boppam mu defal la. waaw képp ku muñ def yi su ko defee rek yàlla fayee la defalam yi nga bujji bokk ca ña gën a kawe gën a yéeg bañ a bokk ca ña gën a yées. kon diine moomu di tàmbaliwaay ci la ñu tàmbalee suñu waxtaan wi te buñ ne diine dafa nekk buum ak yërmandeeg yàlla gum ñu yor ku ca ngoyu jàpp ko di dit ku ko wan gannaaw di dof ku bëgg nite ku ne jàppal ci diine lislaam nga mën a wax yu nite mën a solu colaay gu nite mën a comportement bu nite mën a jëflanteeg sa borom ak sa morom jëflante bu tege ci nite boo ko wanee gannaaw di dof sa waxi dof lay doon sa pas-pasab dof lay doon sa colaay lay dof lay doon sa comportement wu dof lay doon sa jëf ak sa jëflante tamit jëflanteeg dof lay doon mën naa dem ba gën a kawe sax jëflanteeg dof neel jëflanteeg animaux yi muy bàyyi ma yi. moo tax ñëwaan gannaaw diine ñëpp yàlla ne in humu ila kal an'ami ba ci kanam nu mu ne bal hum adallu. kon diine buum ak yërmandeeg yàlla la gum ñu yor ku ca mooy di nit ku ko wan gannaaw di dof ak koo mën a doon ak loo mën a jàpp ak loo mën a gëm ku ko wan gannaaw di mala ku ko jàpp mooy ca di nit. diine buum ak yërmande yàlla gum ñu yor la ku ca mooy kawe ba gën a kawe kaw ku ko wan gannaaw bañ caa mooy suufe ba gën a suufe suuf. moo tax ña ca mooy woon ñëpp la yàlla lay junj ne laqad xalaqanal insaana fi ahsani taqwimin ña ko wan gannaaw ñëpp ban cee mooy ñoom lay wax ne summa radannaahu asfala saafiliina. diine buum ak yërmande yàlla la ku ca mooy naat ku ko wan gannaaw beekoor soo amoon milliard tamit da nga mujj beekoor soo amoon centaine de milliards te gëmuloo yàlla amuloo diine lislaam yaay ki gën a beekoor ci nit ñi ndax ñàkk yëpp bi ci gën a garaaw gën cee fépp mooy ñàkk yàlla xam lépp bi ci gën a wóor mooy xam yàlla ko am yàlla ñàkkoo dara ndax xam nga ko xam lépp ku ñàkk yàlla ñàkk nga lépp ndax ñàkk nga ko xam lépp. kon diine ku ko jàpp naat
ku ko wan gannaaw bekkoor ak koo mën a doon mooy da nga nekk ku jeexalu dara waaye fekk xamoo dara ku wéetoog yow boo ko waxee sa bopp mu yërëm la yéene la sarax boo solo lu sa xalal ji bëri benn kiloot nga sol ko mel ni dof su ko defee tamit nag nga mën a fere ci sa alal ci wàllu xaj ak animaux yi loo mënta fere ci say waajur kooka bekkoor mënu koo paase ñi amul diine ñëpp liñ man ci xaj mënuñ ko ci nit lay sañ xaj yi di dundee ak fa ñuy tëdd ak la ñuy lekk ak lañ leen di faggul ci wàllu faj mënuñ ko ci seen waajur ya leen jur kon ñooña bekkoor nañ diine lislaam buum ak yërmandeeg yàlla la gum ñu yor képp ku ca mooy baaxle àdduna barsaq àllaaxira ku ko wan gannaaw yàqule àdduna barsaq àllaaxira ak loo mën a jàpp yaa xam diine lislaam buum ak yërmandeeg yàlla la ku ca mooy yéeg ku ko wan gannaaw bañ caa mooy yéeg moo tax ña ca mooy ñëpp la yàllay tuddee xayrul bariati ña ca bañ a mooy ñëpp wan ko gannaaw la yàllay tuddee sharul baria mbaam ku yéeg yooye ñuy ray ak sax ñoo leen gën diine jooju nag di diine lislaam képp ku ca teddu ngee yow ci looy teddu nga ne ci diine moom laa jàpp pour mu teral ma yàlla nee na da nga tedd inna man i'tazza bihi faqad azza wa man i'tazza bi ghayrihi faqad dalla wa man istadaa bi nuurihi faqad hada ila siratil mustaqim wa man talaba nuura fi ghayrihi axtaa sawa as-sabil misdaqa ma qaalahu subhanahu wa taala wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-axirati min al-xaasirin kon diine lislaam mooy diine joo xam ne képp ku sàkkoo tedd nga ci moom tedd ku sàkkoo tedd nga ci lu dul diine sànku ku sàkkoo lumière ci diine lislaam yaay ci gindeeku yaay ci njindi nga nekk ca yoon wu jub wa ku sàkku leer ci lu dul diine lislaam yaay ci nekk ci lëndëm yaay ci nekk ca yoonu ñal ya moo tax yàlla wax ci alquran ne képp ku sàkku lu dul diine lislaam muy ca diine bu yowmal xiyaamee du ma la ko fay ndax digaluma la ko woon te bu yowmal xiyaamee da ngay bokk ca yu perte ña kon bu diine mënutoon dara lu dul lool rek doy na bu diine mënutoon lu dul loolaat teddal nit leeral nit ki ci xelam leeral nit ki fa muy teg tànkam leeral nit ki ni muy war a àddoo ay kàddoom ak nu mu koy joxe fu mu koy joxe leeral nit ki nu mu war a comporté woo leeral nit ki nu mu war a jëflante ak boromam ak moromam bu diine xamutoon benn gànjar gum takkaayoo gudul googu doy na sëkk waaye diine lislaam mooy diine joo xam ne warlul na képp ku ko topp dignité warlul na la personnalité warlul na la ak càng warlul na la ak maanaam ak colonisé moo tax yàlla ne walillahi al izzatu wali rasulihi waaye walil mu'minina tedd nga piir gi ngeen di wut yàllaa ko am sédd na ca yonent bi ñun séddul kenn sédd na ca jullit ñi ñun séddul ñenn kon diinun damina liman ittabaahu al izzata wa saadata wa saytarata wa siyaadata misdaqa ma qaalahu subhanahu wa taala walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina diine mooy diine lislaam mooy diine joo xam ne kawe ne mbooleem lu ñuy tuddee diine bu la alquran di wax làkkum diinukum waliya diini doo ko firee ne jàpp leen seen diine ji ñun ñu jàpp suñ diine ji loolu waxi caaxaan la
lakum aji nekk la ñeer leen diinukum seen caaxaan yi ngeen tuddee diine wali aji nekk la ñeex na man sayyiduna Muhammad diine lislaam ji yàlla reconnaître ji mu wax ne ku ko jàpp maanaam ma gàddul la payoor ëllëg yawmal qiyaama kon diine ji képp ku ko jàpp yaay ci gën a kawe ku dul yow ndax yaa jàpp lu gën a kawe lu dul moom diinun ala saa'iril addiyaani loolu la yàlla dogal waaye tamit wa fadala saahibahu ala saa'iri ashaabil anbiyaa'il kiraam fa qaala allahu taala fi kitaabihi al-aziz kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar kon diine ji képp ku ci adhéré wu nga tabarakallahu fu dëgër fu am wéeruwaay bu doon tey yaa soxla woon connexion ma ne la kon connecté wu nga ndax fi nga connecté wu am na connexion waaye tamit fi nga branché am na réseau waaye képp ku branché fu dul diine l'islam am doo branché nga foo amul réseau de kuy jéem a connecté wu ci lu dul diine l'islam yaa ngay connecté wu fu amul connexion su boobaa nag da nga fay nekk di bës ak a xool rek te mu gis dara kon diine la jooj warlul na ñoñam ña ñi gën ñu dul ñoom gannaaw ba mu nekkee moom gën lu dul moom diine la joo xam ne dafa ñuy digal ñi soppante ci suñ biir di sellal jëf yi di jëf te yàlla tax di teen mbooleem jikko yu bon yi tey jikko woo mbooleem jikko yàlla gërëm yi kon diinun amarana bi taxaabubi wal ixlaasi wa sa'yi fi masaalihi nnaasi wa tahaarati nufuusi min al axlaaqi zamimati wal amaali al qabihati loolu doo ko fekk lu ci diine lislaam dina la joo xam ne dafa ñuy digal ñi diggu doomu ci suñ dund bile jàppee ko muy am mbay muy ab tool bu ñuy bay bu nga liggéey lañ cay récolté mu mën ñoo yóbbu maanaam aljana loo ca def tamit ci sa bopp dong nga ko def ci sa bopp dong ci lay dellu maanaam duwul luy dellu ci kenn moo tax yàlla ne in ahsantum li anfusikum wa in asatum fa laha waxaat ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kon diinun amarana bil iqtisaadi fi hayatina rahinati wa ittixaasiha masraatan lil axirati in ahsantum li anfusikum wa in asatum fa laha ba tey mu ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha diine la joo xam ne bàyyi jiitu woon ak maam ya moom lañ doon jëfee ba tax ñi baax kon doom yi bu ñu bëggee baax ak sët yi nañu jaar yoon wa seen bàyyi jaaroon ca diine ja buñ mën tay xegg fañ xeggoon mënuñoo xam lañ xamoon tamit ñu xam ca te lu baax loo ca xam baax na loo mënta jeexal loo ca xam doy na muy diine joo xam ne ku ko jàpp yëkkatiku mu teral la nga am nguur gu dul folleekooti kawe lu dul moom su boobaa yàlla mi nga xam ne kum dimbale nga am ndimbal moo lay dimbale moo tax yàlla ne wala yansuranna allahu man yansuruhu inna allaha la qawiyyun aziz diina la joo xam ne ku ko jàpp di ko sàkku tedd nga ak texe far force nga am ko ku cay sàkku yiw da nga ko am ku cay sàkku pour xam lu nëbbu da nga ko xam ku cay sàkku ay xam-xam yu xóot da nga ko ca fekk te mënoo koo jeexal moo tax yàlla ne maanaam wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna waxaat ne maa faratna fil kitaabi min shay'in waxaat ne wa yaxluqu ma la taalamuun jooju diine lislaam rek moo ko am téere bu màgg bu tedd boobu ñëw tamit di ko jàngale muy alquran diine la joo xam ne dafay teddal jikko dafay baaxal ku bon
dafay naatal ku bekkoor, dafay jotale ku gàtt su ko defee dafay jox nit ki ci adhéré wu jikko yu tedd. moo tax yonent bi daan wax ne fala diina liman laa xuluqa la wala xuluqa liman laa diina la. wallahi nit ki mënta am diine lu dul moo xam jikko yu tedd, nit ki mënta am jikko lu dul moo am diine. moo tax diine xoolal li muy digle nga xam ne ku ko jël jëfandikoo ko rek yaay ki gën a baax, yaay ki gën a tedd jikko. moo tax yàlla ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. muy aaya joo xam ne yàlla digle na ci ñett tere ci ñett yam ca digle ku ko jël gën, waaye tamit ñett yam ca tere ku ko bàyyi gën, ñett yam tere ku ko jël xees, ñett yam digle ku ko wan gannaaw torox. moo tax mu ne man yàlla maa ngi diglee maandu gannaaw bi ma gënee maandu ñëpp. maa ngi diglee rafetal ci wax ci jëf ci jëflante. yonent bi ne hatta bu ngeen di rendi sax rafetal leen. maa ngi diglee seen jegeñaale yi seeni mbokk na ngeen leen di dimbale li ngeen leen tenee ci xam-xam, ci am-am, ci daraja. waaye man yàlla maa ngi tere lépp lu ñaaw, maa ngi tere lépp lu bon lu ñuy fakk loo xam ne sax nit ki bu koy def ñaawaay gay tax daf koy nëbbu du bëgg kenn gis ko. maa ngi tere ak tooñ ak am bew ëpp doole nit ki di ko wan. lii daal leen yàlla di waar ndax ngeen mën a waaru. diine la joo xam ne dafa ñuy digal ñu wattu kóllëre, wattu ak maandu ci atte, bañ nit ki bum tax nga xeñ ko ak xam. nit ki ñëw par ànd ak yow te newut ci dëgg nga làq ko ba làqaale lam amoon, jooja diine ku ca ne doo def loola, ku ca newut nag yaa koy def. moom daal diine la ji dafay wax ne ku jub moo ko gënal ku jubóog yow, waaye nag su fekkee yow ku jubóog yow moo la gënal ku jub bokkatoo. da ngay fexe ba ku jub gënal la ku jubóog yow, waaye tamit nit ku jubóowut ak yow lu mu jub na la gënal ki jubóog yow te jubut. kon diine la joo xam ne ya'muruna bi hifzil amaanati wal adaalati fil hukuumati wa iqaamati al haddi ala sharifi wal masruuf wal kabiri wa sagiir wal ghani wal faqiir. moo tax yàlla ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha wa idha hakamtum bayna annaasi an tahkumu bil adli inna allaha ni'ma ya'izukum bi inna allaha kaana sami'an basira. yàlla ne maa ngi leen di digal ngeen joxe kóllëre yi ca seeni borom. su ngeen nammee xatte nit ñi na ngeen leen xatte ci maandu. yàlla daal lim leen di digal di leen ci waar lu baax la. moom mii digal leen ko nag mi ngi leen di déglu ndax li ngeen di def yëpp dégg na ko, mi ngi leen di xool la ngeen di jëf yëpp gis na ko. loolu nag buur bu day ni yàlla bu la ko waxee tahdiid la nga war a tiit. te aaya jile te tax yàlla wàccee ko dugut ak jullit mi ngi tuddoon Usmaan ibnu Talhata al-Hujbi, moo yore woon caabi Kaaba ga. keroog fatxu Makkata yonent bi ñëw bëgg ñu ubbil ko Kaaba gi pour mu dugg. xéeféer bii bañ tëj Kaaba ga, jël caabi ja laxasoo ko takk ko ci ndiggam ne xawma gan Kaaba ngay dugg waaye du gii benn bunt la am, benn caabi maa ngi nii tëj naa ko takkaayoo naa ko. Ali ibn Abi Talib laaj ko caabi ji mu bañ. Aliou song ko ak ndaama la woon gu lel burngu ko rek xenu ko ba ca kaw daane ko, toog ca dënn ba tekki caabi ja ubbil ko yonent bi dugg def ay ñaanam ba mu génnee ba pare. yàlla nag wàccee aaya ji ne jël leen caabi jële muy kóllëre jële ngeen delloo ko ki ko moomoon. Aliou ñëw ci yéeféer bi ne ko lañ doon def sotti na, jëlal sa caabi. mu ne ko ji caabi soxlaatuma ko, caabi joo xam ne ba ma ko koy jël ci man danga maa burngu daane ma toog ci sama dënn bi la tekki ko, soxlaatuma ko.
mu ne ko yow xéeféer bu bon bile wallahi bu yàlla waxutoon ma jox la ko duma la ko jox waaye yàlla wàccee aaya ci yow ne nañ la ko delloo sa kóllëre la te suñ diine jële sàmm kóllëre ak joxe ko dafa cee bokk. xéeféer ba ne ko man yàlla xam na ma mu ne ak kay jan aaya la wax mu ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa kooka ca la taxaw ci kanam yonantu bi ne waat naa ci yàlla seen diine jile amul morom seen kilifa gile amul kenn kuñ koy tëkkalee lu dul ba daan na ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. kon diine ji diine sàmm kóllëre la diine ji diine joxe kóllëre la waaye ji la jamono nag sàmm kóllëre ak joxe ko dafa tumuranke ba li ëpp ci nit ñi daal am nañ magasin yu ñuy jaayee seen marchandise yi ñenn commerçant yi dem nañ ba am magasin yoo xam ne ay dépôt la waaye nit ñi liñ ñàkk mooy magasin yu ñuy dépôt kóllëre yi nga xam ne dañ ko jëflante woon ak nit ñi wala bàyyi jëflante woon ko wala maam ya yooya amuñu magasin wala ay dépôt yuñ koy denc moo tax muy gaaw a sànku kon nag am magasin baax na am dépôt yooyu denc sa marchandise mile boo voyagé Chine wala Japon wala Maroc wala Arabie Saoudi baax na waaye magasin booy denc kóllëre yi yu tay ak yu démb yi yu barki démb yi moo ko ëpp solo ndax loolu dañ la koy laaj. moo tax yàlla ne kon ñu ngi leen di digal ngeen joxe kóllëre yi jëmee ko ci seeni borom su ngeen nammee àtte nit ñi na ngeen leen àtte ci maandu su ko defee nag bu leen fi tëral justice boo xam ne day sos bu leen fi tëral justice boo xam ne nii ku mu mere gàcc la loo defut képp koo xam ne jubóog naag yow teggil la loo def. yàlla mi nga xam ne mooy àttekat bi di ahkamul hakimina yéen àttekat yi dossier yu ngeen mënoon a àtte yowmal qiyaam yàlla dana leen tëral àtte ngeen àtte ko ndax àtte meloo yàlla la ku ko yàlla xabal waroo koo yàqee njar waroo koo yàqee jeng waroo koo yàqee par yàlla comme xabal meloo yi boo ko yàqee mu duma la moo tax yonent bi daal di wax ne àttekat yi ñett lañ ñaar ñëpp safara lañ jëm. kan ak kan mu ne koo xam ne day àtte te xamul ca dossier bi muy àtte dara kuy àtte te xamuloo maîtrise wuloo dossier bi ngay àtte safara nga jëm mën nga caa dugal lu ca bokk mën nga caa génne lu ca bokk mën nga caa dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk loo maîtrise wul mënoo koo àtte mu ne ki xam maîtrise dossier bi carrément far tax wala jeng tax wala ñu wañaar loxoom bi tax su ko defee ba tax mu xattalu du loola ngir bañ a ñàkk postom bi loola mu bañ a ñàkk postom safara la ko yóbbu ëllëg yonent bi ko wax ñu ne ko kon ku ca mucc mu ne ki xam dëgg maîtrise dossier bi mënoo koo këpp ba tax di atte lim xam mënoo koo këpp ba tax du atte lim xam jaral na ko mu ñàkk postom ba kooka rek kay dem aljana ndaw ñu néew kon nag loolu jar naa bàyyi xel yàlla dafa bëri lu muy tudd atte ci alquran daawuda sax mi ab yonentoom dafa ne ko def naa la ngay sama xalifa xàtteel nit ñi ci dëgg li may nekk sama yonentu boo xàtteewul nit ñi ci dëgg sama yaram bi dal ci sa kaw inaa jaalnaaka xalifatan fil ardi kon faxkum bayna naasi bil xaq loolu la ko yàlla wax bul topp sa bànneex bul topp bànneexu nit ñi boo ko defee rek yàqule te nit ñu bëri ji koy weñ lañ yore wala gunóor soo faloo rek ñu ñëw ànd ak yow di la jay diw nim la bëggee moo la nekkal postu nangam mënoo koo ñàkk jàppale ko ci lii fekk lépp kàmb ak safara lañ lay gasal su ko su defee doo boobaa nag kon bàyyi ci xel jar na bàyyi xel ne tabaarakallaahu li ëpp ci ñun kenn ku ne li nga dund dootoo ko dundati soo ko dundoon timit doo ko dundee ki ni nga ko dundee woon wér ga jàmm ga noflaay ga mënoo ko cee dundaat boolee ba loola desee yaa xam su boobaa nag kon nag li la desee yow xamoo ni mu toll te wóor na ne la boo ko na rek bu ëppee li nga dundoon tamit mënoo koo dund ci ni nga ko dundee woon ca wér ga ak kartan ga ak jàmm ja
jar na bàyyi xel li ca sa kanam bàyyi xel tamit ne loo mën a doon boo liggéey dañ la summi tabaarakallaahu mètre perkaal rek ñoo lay topp ñi gas ba mu xóot nga càmmooyoo sa càmmooy baa sa ndeyjoor ci sa biir pax yow dong ak sa jëf in xayran fa xayrun wa in sarran fa sarrun yonent tooy wax bu yiw yi wala lay fekk buy lu bon lu bon la fay fekk waaye jiita ki ay jaanaki yooyu dara jotu ko mu naqari ba faw soo lëggee la nga doon nëbbu lépp yàlla feeñal ko ci wax ya ca jëf ya ci yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwwatin wala naasirin dara jaru ko ci kaw suuf bu la ko kenn jaral kenn ku nekk ñun am na lu la yàlla abal jëlal lim la abal nga dooleelee ko diineem ji dooleelee ko dëggam ji waaye jël lim la abal di ko dëggatee dëggam ji di ko néewalee doole diineem ji di ko néewalee doole ay nitam ñi soo lëggee yàlla fudd sa ndigg kenn mënu ci dara soo guddee fan àdduna yar la boo gàttee fan bàmmeel yar la kenn mënu ci dara kon diine ci le mooy diine joo xam ne constitution bu bàyyeekoo ca yàlla la ba mu ca bàyyeekoo ba léegi laaluñ ca dara mbooleem constitution boo mën a waxati bu dul diine lislaam seen ñoñ ña laal nañ ca lu ca bokkut mbaa ñu génne ca lu ca bokk léegi mu nekk ka seen langue waaye bi langue bi mu wàcce woon ba tey moom la kenn mënu cee laal lu ca bokkut kenn mënu cee dugal lu ca bokk kenn mënu ko ba mu commencé ba tey lu ca bokk lépp ca la bokk laaj ko waa Antakiya ba yàlla wàccee benn aaya di joxoñ seen maam yi ci ak siis yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam yëpp bi ci gën a bon mooy siis ci ñam wu ñor moo daloon seen maam ya ñi siise ñaari nitu yàlla mooy yonentu yàlla Muusa ak nitu yàlla ku mag ku ñuy tuddee Xadir yàlla ne daal ñaar ñu baax ñële ñëwoon nañ ci ñii di sàkku ñam ñi bañ leen a ganale ne fa abaw an yudayifuhuma ba aaya ja yeggee Antakiya seen sët ya sëfi gëléem def ca or def ca jamaa lu ne ñu def ca fu ngeen jëm ci Muhammad lu tax ñu ne dañoo bëgg mu laalal ñu constitution bi laal ga sax doo am solo benn tomb rek lañ bëgg mu laalal ñu ko ci su boobaa lii ñu yore ci or ak jamaa lépp ñu jox ko ñëw nañ fekk yonent bi toog fu ngeen jógee Antakiya luy seen tànk ñu ne ko bëgg a dàq ak siis ki suñuy maam dañoo gis benn tomb rek ci alquran ñu bëggoon nga defal ñu ko ca kaw wutal ko morom baa daal lañ gis ñu bëgg nga defal ñu ko taa ñu ne ban la mu ne fa abaw ñu bëgg nga defal ñu ko fa ataw rek yax bi moom jërul laal su ko defee li ñu xam lii lépp ñu jox la ko yonent bi ne wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi jël leen seen or beeg seen jamaat yëpp ñeen dem man constitution wu yàlla duma ko laal waaye amul mel ni réew ma gis luñ leen jiiñ lépp ci démocratie laal nañ seen constitution ba dugal nañ ca lu ca bokkul waaye tamit jéene nañ ca lu ca bokk ku fa mën a ne rek mooy seet ya ko arrangé ñi wateel ko seet ya ko arrangé ñi wateel ko yi ñu dàqal ko yi ñu saxalal ko keneen bu ñëwee def noonu kenn mënu ci dara kon kuy sukkandikul ci constitution boo xam ne du soppeeku ba pencam yàlla te mooy alquran te mooy diine l'islam bi yàlla ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun mooy constitution boo xam ne moom la yàlla ne ku ci xas adhéré wu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqiinu du soppeeku diine l'islam diine la joo xam ne dafa ñuy digal ci diggu doomu ci lépp bañ a nekk ñuy xaabaabal ci lépp bul xaabaabal ci wax bul xaabaabal ci jëf bul xaabaabal ci jëflante bul xaabaabal ci pas-pas lépp yàq rek lay jur waaye tamit bul gàttañlu moo tax kon diinun ya'muruna bi tawassuti fi kulli shay'in wa adami al-ifraati wa tafriiti fi kulli shay'in wa fi al-amali wa fi al-tijaarati wa fi al-ilmi wa fi al-infaaq wa haakadha qaala ta'aala kulu washrabu wa laa tusrifu innahu laa yuhibbu al-musrifiina waxaat fële loola mooy yàq mooy xaabaabal mooy ifraat jéggi dayo waaye tamit
mu bañ tamit nga gàttañ lu muy tafrit mu ne wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsura inna rabbaka yasbiru rizqa liman yasha wa yaqdiru innahu kana bi ibadihi khabiran basira. kon diine la jooj dafay bëgg nga dund ci diggante baynal ifraat wa tafrit nekk koo xam ne mutawassit nga bañ a nekk tabaarakallaahu ku gàttañlu guy jur yàq bañ a nekk tamit kuy xaabaabal ci jéggi dayo guy waral yàq ndax ñaar day waral yàq gàttañlu suñu waratoon a gàttañ day waral yàq waaye tamit xaabaabal ci lu ñu waratoon a xaabaabal day waral yàq moo tax kon mbir yëpp la ci gën rek mooy di guddoomu la ca gën a yées rek mooy xëppal mbaam mankin moo tax kenn du yonent bi ci mën a àtte dafa toog benn saxaabi yu ñëw kalaame ne ko war ngaa wax ci ñaari saxaaba yi nga xëpp yaakaar yoo xamee ne nii boo fi bàyyeekoo ñoo la war a wuutu mu ne ko kan la mu ne ko Aboubacar ak Seydina Omar lan la mu ne Aboubacar mi ne buy yeelu julle buy biral julleeg biral muy timis mbaa gee mbaa suba la muy wax parce que kenn du ko dégg foog nga bàyyi ci xel door koo dégg. Omar mi ne buy julleeg biral timis mbaa gee wala suba foo toll ci dëkk bi dégg kàddoom xanaa ñoom ñaar royewuñ yi le ñaar ci yow yonent bi ne woowal ma leen ñoom ñaar ñi toog ci leen woowoon toog Aboubacar lu tax booy biral kenn du ko dégg mu ne ki may wax ak comme dégg na ma jërul may xàddee koy sonal sama bopp ndax ya'lamu sirra wa axfa. Omar yow nag lu waral booy biral fu nit toll ci dëkk bi dégg sa kàddu mu ne ko ñett damaa bëgg a gërëm loo yàlla nu ma gën a xàddee ko mu gën maa gërëm damaa bëgg a dàq seytaane nu ma gën a xàddee ko bu dégg sama kàddu daw damaa bëgg a dàq ngëmmentu ci man ndax nit ki lu muy nelaw mbaa mu ngëmmentu bu xàddee ko rek yuuxu rek ngëmmentu ko dem. yonent bi ne kaay leen ma àtte leen Aboubacar yëkkatil tuuti Omar wàcceel tuuti ngeen dajee ci digg doomu te xayrul umuri awsatuha kenn du yonent bi moo mën a fekk ñaar ñu jotee mu àtte leen ñaar ñam àtte ree ba joxante loxo tàppante jàllar bi ko jox loxo ki leen àtte ba tàpp ko waaye bokkut ak ki muy àtte kooka mer guuxi lex kee guuxi lex kenn ku ci nekk naan damay ñaan appel yonentoo la àtte wut ku yonentu bi àtte doo ñaan appel kon yal nañu yàlla fayal yonentu bi fayal ñu alquran mii nga xam ne ci la juy àtte waaye sax yal nañu yàlla fayal boppam ndax xéewal yi ma lim lépp diine ëmb ko ak yi diine ëmbul ak yi mu ëmb te mënuma koo wax te lépp di niteel nit di baaxal nit di naatal nit di yéegal nit dara waru ñu ci lu dul ñu war a sant yàlla mi ñu ko jox muy rabbul izzati wal jabaroot ndax ku la defal loo mënta defal sa bopp da nga koo war a sant ci yàlla mu baax mi yar ñu yar bi gën a rafet ci yar yi yaree ñu ko ci diine ji gën ci diine ji dàq yar ci diine yi fexe ba yar suñ xel yi ñi xàmmee lu dul moom yar suñ rooxu yi yar suñ yaram yi yar suñ xol yi muy ay xéewal yum sotti ci suñ kaw yoo xam ne wallahi mënuñ koo lim ba moom wax na sax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan baneen aaya ja mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min allah baneen aaya ja mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kon nañuy sant yàlla ci xéewal ak diine xéewal yëpp xéewal ak diine ci ëpp doole te yàlla bu la defalee xéewal nga bañ mu rëcc la dee ko sant mooy yeewu xéewal comme ni nga xamee ne buum mooy yeew rabu àll kenn mënta yeew kéwél wala bodom ci kër mu nekk fa dawut lu dul buum xéewal tamit bu ko yàlla tàggatee ba mu ñëw ci yow soo bëggee mu sax nga bëgg mu dollee ko foo toll del sant loo sant rek ñàkk kon yàlla moo tàggat suñu roox yi
ñi xommatu ci bëgg yàlla xommatu ci def digali yàlla yi bàyyi tere yi dañ ko sante yàlla. ñi sant yàlla mi nga xam ne moo yar suñ xel yi ba ñu nekkee ay xel yi yorutoon ñi wax yu waxuwut jëf yu jëfuwut xel yay gën di màgg yaram yay gën di màgg xol yay gën di màndi ki la defal lile kooka dong moo jara sant muy rabbul izzati wal jabarut te moom moo waxal boppam ne la in shakartum la azidannakum wala in la shadid kon nañ sant yàlla bu baax ci xéewal ak diine gi ñu jox ci xéewal ak yonent bi ñu may ci xéewal ak téere bu tedd bi di ñu jàngal diine muy alquran mi nga xam ne day saafara bépp jàngoro bu nekk ci ñun su ko defee kon yooyu yëpp nañ ci sant yàlla. sant yàlla ci xéewal ak yonent bi laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. yàlla ne sa dëgg ma naa way gëm ñi yónnee ab yonent muy ndaw lu bokk ca ñoom yónni wu ma malaaka yónni wu ma jinne yónni wu ma kondorong yónni wu ma mbaam xuux waaye nit laa yónni ca ñoom mu leen jàngatal ayaayaam di leen sellal di leen laabal di leen defar seen jikko yi di leen jàngal alquran ak ay sunna te bu njëkk ba njëkk lii di am dañoo sànkoon waaye nañ sant yàlla ci xéewal ak alquran mi ñu jàngal diine inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almuminin yàlla nee na lépp lu ngeen soxla orientation ba ca gën a jub moo xam ci politique moo xam ci économique moo xam ci médecine moo xam ci wàllu taarix moo xam ci wàllu siira moo xam ci wàllu jikko moo xam ci wàllu mbaax orientation ba ca gën laa leen jox muy alquran jox leen yonantu bi gën a bi dàq orienté nit ji ci mbindeefu yàlla yi mu nekk di seen yonantu kon lu mu leen joxati jël leen lu mu leen tere bàyyi leen wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab kon tabaarakallaahu diine ngoog ak xéewal yu rëy yi mu ëmb ma ubbee ko tey suñu waxtaanu fajar wi danaa la topp ak diine xéewal yu rëy yi mu ëmb ci wàllu wax baatab laa ilaha illallah jiitu ci baatab laa ilaha illallah mujj ci ndax bu mujjee sa làmmiñ nga dem aljana danaa la wax lim ëmb ci wàllu jëf lu ñuy tuddee laab jiitu ci laab tamit mujj ci ndax ba nga demee ba ne tudd naa baat bi lañ lay njëkk a wax demal nga sangu ji sobe nga woon innamal mushrikuuna najasun kon demal nga sangu ji kenn nekk ca biti wala mu bindal la ko ci fooy ngay xool naa raxas sama loxo yi ca biti ndox ma doree sama jumbax ba ci samay bët woom kanam ak gannaaw njàppal benn tàpp sama bopp bi ñetti yoon xaaj wàll ak ndeyjoor bi yóbbuwaale ngaam waag ker nopp baag nopp ya paasu xarxaram baag mbagg ma ak maanaam poqataan baag faar ya wàccee ko ba ca lupp ba wàccee ko ba ca yeel ya wàccee ko tabaarakallaahu ba ca dajoor ba wàccee ci mooy ba ci noon fa door a mottali tànk ya nag jàpp la matee ca ngaay la matee ca kon laa ba ci njëkk waaye laa ba ci mujj soo demee ba dee luñ lay nit mu defal mooy sang la yetti ca ngaay ya su ko defee sang la julee la dugal la ci sa pax ma kon nag danaa la wax laab ak la mu ëmb ca wàllu sangook ci wàllu jàpp ak laab goo xam ne maanawi la mooy fexe ba laab ci jikko yu bon yi ci tilim yi ci feebar yi nga xam ne day yàq xol topp la ko tabaarakallaahu ne lay julli ne lay diine di la gunge ca laab moo xam xadas la wala xabas la na mu lay gunge ca julli yaak ya ca haju na mu lay gunge ci joxe asaka ya na mu lay gunge ci woor weeru koor na mu lay gunge ci aju màkka na mu lay gunge tamit nag ci wàllu saraxe yi na mu lay gunge ci jàng alquran na mu lay gunge ci takk soxna ak nañ koy war a yoreeg pase ma
nam lay gunge ci wàllu xuduud yi nam lay gunge ci boo dee sa alal ji ñene ko war a donnoog nuñ leen koy donnulee noonu laa la koy toppalee ba nit neexagul dara ba muy duggee ci biir bàmmeelam la ko yàlla togg lépp ci wàllu wax ci wàllu jëf ci wàllu pas ci wàllu jëflante loolu lépp incha allahu naa la ko ci toppal tey nag moo ci suñ première émission bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee ma wax la diineeg am gim am doole ba tax suñu borom boo jëlee alquran danaa la ci wax ñaata yoon la ci suñu borom tudd baatab diine ak dool ngir doole ji nga xam ne diine am na ko dinaa la ko ci wax suba incha allah mooy nekk suñ bopp dorsu yàlla nañu ci yàlla yóbbu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.